الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal waaye di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom ci suñu mbon mbonu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. di wax ne képp koo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo sànq, waaye képp koo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala seetaan na ko ci ak maanduteem ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. di wax ne wax ji gën a dëggu ci wax ji de mooy suñu waxu borom subhanahu wa taala, waaye njub gi gën a jub ci njub yi de mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne li yées ca mbir yi de mooy lan ca sos. di wax ne lépp luñ sos biddaa la, waaye bépp biddaa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëme borom. ginnaaw loolu dafa bokk ci topp yàlla yi nga xamante ni moo gën a màgg, bokk tamit ci ni ñuy jegee suñu boroom ya ca gën a rëy mooy wattu lii di julli ci jàkka ya, ci néegu yàlla yi, wattu julli juróom yi ci néegu yàlla yi subhanahu wa taala. ndax lii di julli juróom de farata yàlla subhanahu wa taala la boo xamante ni daf ko farataal ci jaamam yi, waaye mu digle ko ginnaaw ñaari seede yi. ndax lii di julli de moom mooy tabaxub lislaam, waaye moom mooy ay kenam, mooy fondement. waaye lii di julli de ak leer la, waaye aw lay la, waaye tamit ak muccaange la yawmal qiyaam. te mooy li nga xamante ni moom la ñuy njëkk a laaj jaam bi, waaye moom lañ koy njëkk a réglé ëllëg yawmal qiyaam. yan salaa sallam nee na awwalu maa yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyaama alsolaa. li nga xam ne moom la ñu njëkk a atte nit ki julli moom yawma alqiyaama moom mooy julli. kon dafa war ñu wattu li nga xamante ni moom mooy julli ci ay waxtoom, waaye xaraam na di sàggane ak di tàyyeel ci li nga xamante ni moom mooy julli. yàlla subhanahu wa taala dafa wax di tëkku ki nga xamante ni day sàggane julli ak di ko caaxaane, ak ki nga xamante ni tamit daf koy sànq. yàlla subhanahu wa taala tëkku na kooku moom yàlla subhanahu wa taala ki nga xamante ni day sàggane julli wala di sàggane lenn ci ay aqam. suñu borom subhanahu wa taala wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. mu ne alkande de wala safara de ñeel na ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañuy julli te seen ak julli de dañ cay sàggan wala dañ koy caaxaane. yàlla subhanahu wa taala tamit daal di wax di ŋàññi ñi nga xamante ni dañuy sànq li nga xamante moom mooy julli. mu wax ci alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawaat fa sawfa yulqawna gayya. suñu borom subhanahu wa taala mu ne mu daal di wuutu ca seen gannaaw aw nit ñoo xamante ni dañuy sànq julli. ginnaaw yonent yooyee mu ne aw nit daal di leen di wuutu seen ginnaaw, nit ñoo xamante ni dañuy sànq julli di topp seen bànneexi bakkan. yàlla subhanahu wa taala ne ñooñu de dinañ leen sànni ci li nga xamante ni moom mooy mbugalam safara. suñu borom yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bayna rajuli wa shirki tarku salaa. mu ne li dox diggante nit ki ak kéefër wala ak bokkaale moom mooy lan mooy bàyyi julli.
mu ne loolu moo dox diggante nit ki ak li nga xamante ni moom mooy kéefar. xadis boobu muslim solo na koo jële ko ci jaabir radiallahu anhuma ñu jële ci burayda radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al ahdu alladi baynana wa baynahum alsolaa fa man tarakaha faqad kafar. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na kóllëre gi dox suñu diggante ak seen diggante de moom mooy julli. mu ne képp ku bàyyi julli de moom yéefar la, moom weddi na. comme ni nga xamante ni mbokk yi dina war joxe li nga xamante ni moom mooy julli juróom ànd ak mbooloo ma ca jàkka ya, dina war joxe julli juróom ànd ak mbooloo mi ci jàkka ja ci àqu ñi nga xamante ni ñoom ñooy góor ñi. lu war la ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy góor ñi ngir waxu suñu borom subhanahu wa taala ba muy wax naan warka'u ma'a raaki'in. mu ne na ngeen julli ànd ak aji julli ya, na ngeen rukoo ànd ak rukookat ya. ñëw na ci xadis tamit xadis ibn abbas yàlla na yàlla gërëm ko mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man sami'a nidaa falam yujib fala salata lahu illa min udhrin. sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ni dégg nga nodd muy woote te wuyu jiwoo ci lu dul ngànt mu ne kooku de amul li nga xamante ni moom mooy julli. abu hurayra mu wax radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn góor bu silmaxa daf ko dikkal. bi mu ko dikkalee ne ko yow ndawal yàlla li ne ko man de awma ku may wommet ngir yóbbu ma ca jàkka ja, bu ma bëggee dem ca jàkka ja awma ku ma wommet. yonent sallallahu alayhi wa sallam mu daal di laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi defal ko ak yombal, daal di ko koy woyofalal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni ku ko yombalal ngir mu julli ca këram. ba nga xamante ni wane na ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo ne ko hal tasma'u nidaa bi solaa, ndax bu ñu noddee julli, ndax bu ñu wootee julli ndax di nga ko dégg. qaala naam, mu ne ko waaw. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa ajib, kon naga dem wuyu ji. kon que bu ñu noddee di nga ko dégg, kon demal nga wuyu ji. lii di wuute julli de ak bañ koo teewe ci lu dul ngànt dafa bokk ci melokaanu naafiq yi, waaye dafa bokk tamit ci jëfu ñu sànku ñi. ibnu mas'ud wax na radiyallahu anhu mu ne laqad ra'aytana wa ma yataxallafu an as-salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu aw maridun in kana al-maridu la yamshi bayna rajulayni hatta ya'tiya as-salat. mu ne gisoon nañ ibnu mas'ud mu ne gisoon nañ ne kenn du wuute li nga xamante moom mooy julli lu dul koo xamante ni ab naafiq la. naafeq boo xamante ni ku ñu xam ak naafeqam la, wala koo xamante ni dafa feebar. mu ne doonte ku feebar sax ci ñoom daana jàppandu ci diggante ñaari góor ba mën a ñëw teewe li nga xamante ni moom mooy julli gi. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa qaala inna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allamana sunan alhuda wa inna min sunani alhuda alsolatu fi lmasjidi alladi yu'danu fihi. moom ibnu mas'ud tamit mu wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de xamal nañu sunnaay njub, maanaam yoonu njub yonent sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko. mu ne te dafa bokk ci yoonu njub yooyu mooy dem ca jàkka ja bu fekkee ne jàkka ja dañ fay noddu. mu ne bokk na ca as-salaatu fil masjid alladi yu'danu fihi, julli ci jàkka ja nga xamante ni dañ fay noddu. jaamu yàlla yi dafa bokk ci julli yi nga xamante ni nit ñi dinañ ci tàyyeel waaye di ci sàggan. jullik fajar, ana lan moo lay xamal julli boobu di jullik fajar yow jaamu yàlla bi? julli boobu de mooy julli gi nga xamante ni dinañ ca woote di ca nodd di wax naan as-salaatu xayrun min an-nawm, di ca woote naan julli de moom moo gën nelaw. julli fajar boobu nga xamante ni aji sàggan ya dinañ ca nelaw, waaye ñu réer ne dinañ ca sàggan daal di cay caaxaan. julli fajar boobu nga xam ne dafa diis torop ci naafeq yi, waaye yàlla subhanahu wa taala xañ na ko ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy naafeq yi ngir yool boo xamante ni nekk na ci ngir màggaay ak fayam ak yoolam boo xamante ni yool bu màgg la. képp koo xamante ni wattu nga julli boobu di jullik fajar di nga bokk ci waa ajjana. jëlee nañ ci abi Musa radiyallahu anhu mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla al bardayni daxala al janna. mu ne képp ku julli li nga xamante moom mooy bardayni
te liñ ci nam mooy jullik fajar ak jullik tàkkusaan mu ne képp koo xamante ni wattu nga ko di ko julli mu ne kooku de dina dugg àjjana. te wattu lii di jullik fajar de barrage la boo xamante ni day dox sa diggante ak safara. jëlee nañ ci Ammaaratu bnu Ruwaybiya radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne lan yalija annaaru ahadun salla qabla tuluu ash-shams wa kaana qabla tuluu ash-shams wa qabla ghurubiha yaani al-fajr wal asr. mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn du dugg safara wala safara du laal kenn koo xamante ni julli nga lu jiitu jant bi di fenk ak lu jiitu fajar gi di lu jiitu jant bi di so ak lu jiitu fajar gi di fenk. qabla tuluu ash-shamsi wa qabla ghurubiha lu jiitu jant bi di fenk ak lu jiitu jant bi di so. képp koo xamante ni julli nga ko ci mbooloo moom julli fajar kooku de moo ngi nekk ci li nga xamante ni moom mooy kaaraange yàlla. te képp koo xamante ni nekk nga ci kaaraange yàlla dina la wattu waaye yàlla dina la ubbil ay bunti yiw ubbil la ay bunti ngëneel waaye yàlla subhanahu wa taala dina la wattu ci bépp ay ci lépp loo xamante ni lu bon la. jëlee nañ ci Jundub bnu Abdullah radiyallahu anhu mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne man salla subha fa huwa fi dimmati llahi fala yatlubannakum allahu min dimmatihi bi shay'in fa innahu man yatlubuhu min dimmatihi bi shay yudrikuhu summa yukibbuhu ala wajhihi fi naari jahannam. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni julli nga julli suba mu ne kooku de moo ngi nekk ci kaaraangeeg yàlla. mu ne yàlla subhanahu wa taala de du leen sàkku ci ak kaaraangeem ci dara lu dul ci julli boobu ci julli fajar. mu ne képp koo xamante ni yàlla sàkku na ko ci ak kaaraangeem mu ne dina ko jot dal di koy nuur ci nuur kanamam ci li nga xamante ni moom mooy safaraaw jahannam. jëlee nañ ci Sumratu bnu Jundub radiyallahu anhu mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla subha fi jamaatin fa huwa fi dimmatillah. mu ne képp ku julli suba ci mbooloo mu ne kooku de moom ci kaaraangeeg yàlla subhanahu wa taala. bu fekkee ne lii di sunnaay fajar ñaari rakkaay fajar moo gën adduna ak li ci biiram kon li nga xamante mooy farataay suba julli gi nga xam ne moo topp ci ñaari rakkaay fajar yooyu muy farataay suba kon naka lay mel. jëlee nañ ci Aisha radiyallahu anha mu ne rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. mu ne ñaari rakkaay fajar de moo gën adduna ak li ci biiram. ci beneen riwaaya mu wax mu ne lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an. mu ne ñaari rakkaay fajar de moom laa gën a bëgg ci mbooleem lu nekk ci àdduna ñaari rakkaay fajar laa ci gën a bëgg. képp koo xamante ni julli nga fajar ci mbooloo kooku de dafa mel ni ku taxaw guddi gi yépp di julli. jëlee nañ ci Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu mu ne dégg naa yéen sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu naan man salla al-isha fi jamaatin fa ka annama qaama nisfa al-layl wa man salla subha fi jamaatin fa ka annama salla al-layla kulla. mu ne dégg naa sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu naan képp koo xamante ni dafa julli gee ci mbooloo mu ne kooku de dafa mel ni ku taxaw xaaju guddi gi yépp di ko julli. mu ne waaye képp koo xamante ni julli nga suba ci mbooloo mu ne kooku de dafa mel ni ku julli guddi gi yépp. képp koo xamante ni day dox di dem di julli ci fajar kooku de yàlla subhanahu wa taala dina ko jox leer bu mat sëkk ëllëg yawmal qiyaama. jëlee nañ ci Abi Darda radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne man masha fi zulmati layli ila al masajid laqiya allaha azza wa jalla bi nuurin yawmal qiyaama. mu ne képp koo xamante ni dox nga ci lëndëm ak guddi gi jëm ci jàkkaay yàlla yi subhanahu wa taala jëm ci néegu yàlla yi ngir julli ji mu ne kooku de dina dajeeg suñu borom subhanahu wa taala ak leer yawmal qiyaama. dina dajeeg yàlla ànd ak leer ëllëg yawmal qiyaama. ñu jële ci Sahl ibnu Saadin as-Saa'idi radiyallahu anhu mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bashiril mashaa'iina fi dhulami ila al-masaajidi bin nuuri tammati yawmal qiyaama. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nga bégal ñi nga xamante ni dañuy dox ci lëndëmal guddi gi jëm ci jàkka yi ci leer boo xamante ni leer bu mat sëkk la ëllëg yawmal qiyaama. kon yàlla na yàlla boole ñu ca boole leen ci ñi nga xamante ni dañuy topp ay digalam yàlla musal ñu ci yoonu naafeq yi. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين أما بعد ginnaaw bi ñu santaatee yàlla subhaanahu wa taala di jullee nga salmal ci yonent sallallahu alayhi wa sallam moom ak i saxaabaam ak waa këram ak képp ku jaar seenu yoon ba bés bu mujj ba di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla moom rek la ñu war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la ginnaaw loolu jaamu yàlla yi di leen dénk waaye di dénk sama bopp ragal yàlla subhaanahu wa taala ndax képp ku ragal yàlla de yàlla dimbali ko waaye yàlla wattu ko waaye yàlla aar ko jaamu yàlla yi tëkku gu tar dafa dikk ci ki nga xamante ni day sàggan ci teew li nga xamante ni moom mooy julli juróomi ci néegu yàlla yi ci jàkka yi wala ki nga xamante ni daf koy yeexee ba waxtu wa génn wala ki nga xamante ni da cay tàyyeel rawatina li nga xamante ni moom mooy jullik fajar jëlee nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu mu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na inna athqala salatin ala almunafiqin salatu al'asha'i wa salatu alfajr walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwa ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gi nga xamante ni moom moo gën a diis ci naafeq yi mu ne moom mooy julli gee ak julli fajar mu ne bu ngeen xamoon li nekk ci ñaari julli yooyu mu ne di ngeen ko dikkee donte da ngeen di raam di ngeen dikkee julli yooyu donte da ngeen di raam yéen sallallahu alayhi wa sallam ne man de yittewoo woon naa ci digle ñu taxawal li nga xamante ni moom mooy julli mbébétoon naa ci digle ñu taxawal julli mu ne ma digal ay góor yoo xamante ni dañuy ànd ak man ma waññeeku dem ci ñoo xamante ni duñ teewe julli ci jàkka yi dañuy wuute li nga xamante ni moom mooy julli mu ne ma lakk leen ci li nga xamante ni moom mooy seen kër yi ñu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma mu ne kunna ida faqadna ar-rajul fi al-fajr wal isha asabna bihi dhann mu ne bu fekkaan ne ñàkkaal nañ kenn maanaam gisuñu kenn ci julli li nga xamante ni mooy jullik fajar ak jullik gee mu ne bu fekkaan ne xool na nit gisuñu ko mu ne bu boobaa dañuy ñaaw ci moom njort kon war na ci jaam bi mu def kémtulaay kàttanam def sabab yoo xamante ni daf koy yee ngir mu jóg julli fajar waaye mu régler li nga xamante ni moom mooy réveil waaye mu bañ a vee boo xamante ni vee bu gudd lay doon vee ci loo xamante ni lu xaraam lay doon ak ay place yoo xamante ni place yu bon la yoo xamante ni dafay jëm war na ci moom muy jàng li nga xamante ni moom mooy ay alkaaram lu jiitu muy nelaw waaye tamit muy ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ko ci waa fajar ak ñi nga xamante ni dañ koy wattu waaye dañuy tiislu lool ñu bëri ci nit ñi di def li nga xamante ni moom mooy réveil ci seeni heure liggéey maanaam ñuy régler seen réveil ci seen heure yi liggéey ak seen heure yi jàng waaye seen waxtu julli moom duñ ko sax lijjanti loolu de ak sàggante gu màgg la sàggante gu rëy la waaye loolu tamit gënale àdduna la ci kaw li nga xamante ni moom mooy àllaaxira ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy waajur yi ñooy kilifa yi ñoom de dañuy góorgóorlu di yee seeni doom ci seen ay waxtu jàng di góorgóorlu lool di leen yee ak di leen yëgal seen mbiri àdduna di leen yee ngeen ñu jàng waaye waxtu julli moom sóoraale wuñ ko sax kon nañu moytandiku ndax mbir mii de mbir mu danger la ndax kenn ku nekk ci ñun yàlla subhanahu wa taala dina ko laaj lii di julli fajar de jaamu yàlla yi dafa bokk ci sababu ubbeeku ak dënn waaye dafa bokk ci sababu sa bakkan daal di dal waaye dafa bokk tamit ci sabab bi nga xamante ni day dalal xel ñu bëri ci nit ñi ne dañuy jànkonteel li nga xamante ni moom mooy dënn bu xat ak ay stress ak ay coono ci wàllu bakkan waaye ñu xam ne dafa bokk ci sabab yi gën a rëy yi nga xamante ni mooy indi xat-xatu xol ak ci bakkan moom mooy bàyyi julli mbooloo ak bañ koo wattu ak bañ a julli li nga xamante ni moom mooy fajar boobu nga xamante ni daf lay def nga bokk ci kaaraangeeg yàlla subhanahu wa taala doy na ñi nga xamante ni ñooy waa fajar ñi nga xamante ni jóg fajar doy na leen ak puukarewu waaye doy na leen ak teddaange ne yàlla subhanahu wa taala da leen di laaj waaye malaaka yi dañ leen di seedeel
dañuy seedeel ñi nga xamante ni dañuy jóg di julli fajar. yàlla na yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ni dañuy bokk ci waa fajar di taxaw ci li nga xamante mooy digle yàlla yi bàyyi ay tereem. allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad warda allahuma an xulafaihi rachidin wal aimati mahdiyin abi bakar wa umar wa usman wa ali wa an sahabati ajmain wa an tabiina wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. allahuma aizz alislam walmuslimin wa adil ashirka walmushrikin wa dammir a'da ad-din. allahuma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. qumu ila as-salati yarhamkum allah.